xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D kii di Abdou Mbow di ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal di actuel député biir assemblée nationale ginnaaw bañ bàyyee kii di Tahirou Sarr ba noppi daal di téye kii di Farba Ngom ba tey ci kaso bi kookee yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne ku laaxatu ci ginnaaw justice réewu Sénégal ba mu amal li ni mel du kenn ku dut premier ministre bii di Ousmane Sonko si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Abdou Mbow ne lu leer ba am moom mooy que ne Farba Ngom ak Tahirou Sarr ñoom ñoo bokk ci même dossier bi nga xam ne moom lañ leen tegee loxo ci réewu Sénégal waaye ne lu procureur de la République daal di amal jëmale ko ci dossier boobee te moom mooy mu interjeté appel jëmale ko ci liberté provisoire buñ daal di jox kii di Farba Ngom ba noppi daal di bàyyi liberté provisoire buñ daal di jox kii di Tahirou Sarr ne li ni mel day daal di firndeel que ne kookee respecté wut principe d'égalité bi nga xam ne moom lañ war a daal di amal ci kanamu yoon ne ñaari nit ñu toppee leen ci même dossier nga daal di topp lu kenn ki daal di bàyyi lu keneen ki ne loolee day wane que ne procureur de la République tëddee wut njaaxaanaay waaye tamit kii di Abdou Mbow daal di wéyal ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Farba Ngom du lenn lu dul akub otage politique bu premier ministre bii di Ousmane Sonko ne kii di Ousmane Sonko ci campagne électorale yi ñu daan amal jëmale ko ci législative yi ba mu demee ba ca Agnam di fi nga xam ne foofu la kii di Farba Ngom dëkkoon ne yëkkati woon na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne Farba Ngom boobu moom mooy campagne électorale bu mujj bu muy daal di amal ci gox boobee te ne si li ni mel le premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di nekk ne day faagaagal kullu adversaire politique am bu daal di nekk ci réewu Sénégal te ne si li ni mel pour mu daal di antu ne kii di Ousmane Sonko tàmbale na di si jëfandikoo yoonu réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.